221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. ñu génn foofu ñëw sa diggante ak Mbaye Kouthia coow li bëri loolu Mbaye Kouthia démb génn na wax loo xamante ne ni man dama ne délégué Amar lii kenn xaale woo ko ci. Petit jox ma ordonnance yi nekk ci kii bi sama armoire. kon looy wax day ànd ak preuve. non dama bëgguma woon sa wax ci affaire Mbaye Kouthia. parce que vraiment booy wax ci nit ki day fekk nga def ko nit. wax dëgg yàlla ñi ko ñàkk def si nit sax bëri nañ ndax ñu bëri xam nañ ne moom du nit xam nañ ne nit la koo xamante ne nii que iblis ndax man su ma jullee jamono jii dama naan onsu billahi mina seytaane rajim yàlla na ma yàlla musal ci iblisu doomu aadama bu nekk ci biir jaam ñi di dox te yor jikkoy iblis yor jikkoy seytaane ñu xam ne kii iblis la muy dox suñu biir ku mel ne Mbaye Kouthia damay tudd turam bu may ñaan. lan moo tax nga ne iblis la te accident bi muy am déjà accident bi muy am yéen ñaar la. waaw yéen journaliste yi déjà ku leen xam ne yéen a gën a xam ne kii iblis la. non ñun geste bi muy liggéey rek geste saytaane la. ñun xamuñu day fekk Omar ak délégué di ànd. mu fexe ba jaxase leen. loolu yëfi iblis la yëfi saytaane la. benn mooy ku fi nangu ñu jaxase la ak sa nit. loolu yow non. tey jii yow mii Omar boo toogoon dégg say benn vidéo nit di ko def ci délégué naan. waaw gis nga délégué lim la waxal nangam mu fekkee doon yow bala ngaa réagir rek nga gis vidéo bi rek da ngay déglu doo dégg sax la délégué wax leneen la kooko di wax question yooyu nga xam ne kii seetaane la est-ce que comprendre nga baa fi may waxee yàlla na ñuy yàlla musal ci loolu beneen bi mooy dégg naa ngeen jël ko ci Diaspora 221 ba ma seetaan vidéo mu ni man warkat la parce que maa ko teg li ko dal maa ko teg dama ne woon du ma ko tontu du ma wax ci moom li ko dal man su dee maa ko teg yàlla xam na Sëñ Tuubaa xam na ñi ma àndaloon tamit bëri na oto yi ñu jógee fii di dem plus de 10 oto la 10 am oto boo xam ne oto journaliste la maa ngi dégg sax ci biir wax ji ngeen naan kii moo ko yóbbu moom koo ko yóbbu ko de moom kenn yóbbu ko Mbaye moo ma woo téléphone kon Mbaye invité woo ko moo ma woo téléphone foo nekk ma ne ko maa ngi pare pour waajal dem Xelkom mu ne ma pourtant maa ngi nii sa koñ ma ne ko waaw boo paree rek fekkee nangam mu ni ma dama bëgg a dem ma ne ko amul problème barke Serigne Saliou Mbacke su fekkee ne sàkkuwuma loolu yàlla bu ma gis Serigne Saliou ma ne ko amul problème def lu baax moom du ma ko tere kenn ñëwal ñu dem bi toogee ba ñu waaj a départ yooyu ma woo ko téléphone ne ko Mbaye foo nekk ñu dañu dem bàyyi la fi de am naa droit woo ko parce que sàkku nañ ne day dem kon bu ma demee bàyyi ko fi day ñaaw ma woo ko journaliste yi ñi ma àndaloon samay xarit lañ maas demul woon sax aji moo demoon idaali ñoom ñëpp ci oto bi at mbay journaliste xam nga Mbaye ñoom ñëpp at Malick mi fi jógee sànq ñoom ñëpp ci oto bi lañ nekkoon oto seen oto bi nga xam ne ñoom moom lañ amee ñu am chauffeur am yëpp plus de 10 oto ñu dem ci jàmm pick-up bi defoon ndox mi dafa dem ba daw ba ci yàggu pono bi toj ki ci nekkoon dafa daanu kookoo gën a garaawle Mbaye fop kanam gi lépp yàqu te maa ko faj est-ce que gis ngeen ko ma wax ko est-ce que gis ngeen kooku génn di wax te maa ko faj ba mu wér li ma dépensé ci moom bu ma la ko waxee sax da ngay tiit te moo gën a métti le Mbaye fop comprendre nga imagine yaram wu dagg yaram wu xawtee ko pick-up ngay nekk ci ginnaaw pick-up bi daw bu pono bi toj ba dara këpp yow nga tëbee foofu wadde ci kaw tali bi di bërëngu koo xam ne damm ci biir oto nga ne te accident Mbaye bi bu dee logique boo xamee oto billaahi nit mënu cee jëlee blessure boo correcté boo nekkee nit boo toogoon normal takk sa ceinture waroo cee jëlee blessure waaye nag ndogal bu ko yàlla tuddee rek day ñëw sa kaw mbaxas oto bi moom moo nekkoon ci ginnaaw at ay nawlem waaye ñooñu mu nekkaloon ci ginnaaw ana ñooñu ñu ngi def seen soxla ma ngi noonu mais nit looloo yéem ñëpp looloo li tax mu yéeme mooy Mbaye ñi mu nekkaloon ñëpp amul kenn ku dara xoos ñëpp ñu ngi intact bi ñuy ñibbi si convoi lañ def man maa nga ca kanam jiitu naa bi accident yu am sax dañ maa wooyee ci yoon bi heureusement damaa dem ba wëraat am fu ma tourné ci autoroute bi tourné waat de ñëwaat dawaat lu toll fiyet boo ko dee dawaat naa lu toll fiyet Thiès pour mën a agsi ñoom fi ñu nekk comprendre nga demaat dawaat lu toll fiyet Thiès pour mën a tourné waat pour mën a ñëw ci ñoom loolu du coono ma ñëw fekk leen foofu idaali ngi woon ci oto bi moom ci boppam moo ni idaali filmeel vidéo ndax nit ñi dimbali ma
kon moom déjà commencé naa business ci tànk bi beneen bi yow yaa ngi damm bi ma ñëwee ba tiim ko ma sëgg ci noonu ma ne ko lan la mu ne wala yàlla damm sax ndax nit ñi seet si ma jox ma xaalis. yaa ngi wax exclusivité de. yow la ko wax directement. ah boo bëggee ma jël kaamil bi nekk sama néeg waat. non jarul. ak samay nawle ñoom pëtee ngi nii ñi ma àndaloon bëri. aji mu Dakar laay ma ngi woon ci oto bi te jigéen la. aji xam nga lan moo ko dal. aji dafa ni mu tëbee noonu la mbëkk siège bi rek ndeysaan te ba su bëgg ajee ngi doxi soxlaa di def ay interview waaye ñàkk a réglé ak ñàkk a normal at man damaa jàpp dem sax bi accident bi amee man dama est-ce que mbay mi jëlul cri dóor ko ci tànk bi cri ci oto bi est-ce que comprendre nga baax fi may waxee parce que am na yoo xam ne bu yàggee yow business nga ko xaaral sax baal ma rek damaa tàng fi ñu toll man kenn du ma salteel sama der Omar man kenn du salteel sama der parce que bu génnee fii naan man baadoola laa jaam laa teguma tànk ci hôpital ba defuma ko nangam may ma tuuti baal ma rek ma woo ki nga xam ne ndeysaan kii la waaye TikTok sax moo woo Babacar Dias balaa di ko naan ko délégué day mbay amul fayam waaw man su ma neexoon ni ma taxawoo mbay du ma ko def dawaluma oto di te nekkoo woon ci oto ba. tam dinaa la wax lu garaaw après. te risque yi ma fa jël ku dul gor doo ko jël. est-ce que comprendre nga baax fi may waxee. allo. waaw mon ami. waaw. maa ngi lay siyaar. ça va bien. yaa ma autorisé woon nag pour ma dugal la ci live bi pour affaire sa copain Mbaye. waaw Mbaye woo naa sànq sax. voilà déglu nga émission bi ngi yàqee sama der di wax ci man lu ñaaw déglu nga ko. non man pour dire vrai seetaan nga moom rek yàlla xam na mais woo naa ko daal wax na ko waroo xam nga. wax délégué sax waaye la. voilà léegi nag dama bëggoon nga leeral leen. wan leen ne Mbaye jëf jooju mu yëkkati kàddu yu bon yooyu teg ko sama na man dama koo seetaan taxawuma ko. bi ñuy wax marque ma ne ko ku naan tik. man xam nga man lu ma la wax rek man lu ma wax la laa wax Mbaye woo naa ko sànq. yaa ngi dégg. man bu Mbaye ba Mbaye dammoo. lu ma fekkee laa mën a wax lu ma seede laa mën a wax. dëgg la. yaa ngi dégg. man Mbaye ba mu dama yaayam moo na ma woo dama tik. Mbaye kat dafa dégg naa dafa damm. moom tiwul si laa woo idaali. après si laa ñëwee hôpital. ma fekk la fa. ñu ne ma délégué moom moo yor dossier Mbaye bi. comprendre nga. ba ñuy réunion hôpital vraiment yooyu yaa fa nekkoon. yaa fa bay woon sa pièce d'identité. sama carte d'identité ordonnance bi doon am da nga ne yaa doon jënd ordonnance. yaa ngi dégg. ba benn moment. nga ni ma woo la nga ne da ngaa gis ka man waa nga ne damay voyager moo tax ma jël sama carte d'identité dañuy dem Gambie. da ngay dem Gambie. Mbaye mi ne ma demeewul noonu délégué dafa jël carte d'identité bay sama carte d'identité rek kumba. comme comprendre nga. parce que problème bi foofu la amee. avant ça aussi ba yow woo nga ma parce que Mbaye ñoo koy jël en charge bon ay am na ñu woote woon. ay détails yu ci am yu bëri. bon bëgguma du ñëw fii parce que. waaw day jël temps waaw. yooyu jël non li ñu soxla moom comme li mu wax ne man taxawuma ko. non début bi moom quoi qu'on dise képp koo taxaw amul dëgg taxawu nga ko parce que Mbaye waxul loolu je pense loolu ñu mu kaa wax. waaw moom loolu la wax nag ci site bii may waxee yow Omar. waa taxal ma Omar mii di ma jël moom moo ko doon jël sànq émission ba tax mu wax loolu Omar Mbaye dafa wax ne man taxawuma ko muy leer ci sa site. dama koo seetaan nee na man jaam laa workat laa li ko dal sax maa ko teg. loolu léegi nag moo tax ma ne kii dinaa woo ku naan tig parce que Babacar Diaspora ci boppam bi ma ko jotee moom it dafa ni ma tig moomu sax woo na ma ne ma délégué de Mbaye amul fayam. waaw ma ngi noonu nag voilà ab jaam la rek ku dul gërëm ñamu daaw tig tig yow woo am na yoo xam ne sax day gudd émission bi day gudd te yàpp naa ne yenn détails sax jëru ko ci. comprendre nga nee na man defaluma ko dara jaam laa dama ko wartegu ba fa sama tànk mais yàlla li ci dëkkaanam ak yàlla waaw ma ngi noonu loolu la wax nag yàlla baax na. en tout cas daal Mbaye moom. su ma bëggee wax dëgg rek moo neex yàlla. Mbaye ñu ko taxaw ci nga bokk famille ci la bokk ak Birane Ndour. jeex na Birane Ndour moom moo fay opération bi. voilà lu leer nañ. foog mu leer aussi. amul benn musicien amul benn doomu. voilà surtout amul benn artiste bu ñu ne moom moo fay c'est pas vrai. ma ngi noonu nag. Birane Ndour moom moo fay. moo ko jël en charge fay ko te ba ma ci raxasee samay responsabilité loolu la. waaw voilà. loolu c'est vrai loolu noonu la demee bu fekkee wax ay artistes wala kii. voilà Birane Ndour moo fay xaalis.
d'accord ah d'accord Ah, jël ah, ok. kontaan naa frère. leer na. waa léegi li waral ma génne samay loxo ci mbay laa lay leeral. ba tax ma jël sama carte d'identité benn. damaa waroon dem Gambie. te frontière jàmbur nag boo fay dem da nga yóbbu say kayit. am na wala amul. soxla tamit sama bopp ndax damay war a dem banque pour am activité yu ma war a def. ma ni sëru mbay bi ginnaaw mbay moom fi mu nekk nii kenn mënu koo jot te amul téléphone yorub dara dama bëgg a dem jël sama carte d'identité est-ce que doo fi bàyyi sa bos ginnaaw yaa ngi fi. parce que dafa dem ba benn moment nag kenn nekkatu foon hôpital ba moom rek moo fa doon ne parce que pour nga gis ko sox yombul man dama daan toog benn sage-femme bu fa nekk moo ma doon woo bu xëyee am ordonnance moo may woo ne ma mbay am na ordonnance ma ne ko ñaata mu ni ma temps ma wéef ko yónnee ko man naa lépp xam nga bu ñu doon détaillé rek bu fekkoon tax na maa jóg moom carrément émission mbay carrément tax na maa jóg damay dem tirer lépp ñëw toog nag ndax man kenn du yàq sama der ma envoyé kooku xaalis waat ma ne ma mbay nee na ndox la soxla ma ne ko jënd ko paquet bi nga tegal ko fa mooy Casamance bu 1 litre bi jëndal pack bi nga teg ko fa neen dafa soxla boisson xaw ma énergie ma ne ko jëndal paquet nga tegal ko fa yónnee ko xaalis sëru mbay bi daf maa woo première ordonnance sëru mbay moo ma woo sëru mbay laa la wax de moo ma woo ne ma xaaral sax ma woo kooku parce que affaire yi non jaru ko non dama bëgg leer xam nga TikTok woo nga ko. wax na lépp. parce que TikTok wax na. nee na ba mbay gisulee kenn yow la gis yaa fi nekkoon. yaa doon def léppam. di xëy suba ngoon kon nit ki tamit bu waxee benn mbir. amaana dafa communiquer nu ko nu baaxut wala am na lu amaana lu mu dégg wala lu ko metti lu mu bëggoon wax. mais nag nit tamit waaw di jaxase nit yi ci biir hôpital bi xam nga yow yaa ngi feebar taloo su feebar di jaxase nit yi dama lay expliquer li taxoon ma roccee ko ci mbiru mbay laa lay gën a leeral. dañuy dafa woo na ma tamit mbay loo bëgg a reere mu ni ma dibi ma woote def 3 kilos dibi yónnee leen def ak yeneen yoo xam ne Omar lu baax dee su ma ko def sax di wax faaw nga wax lii. parce que sénégalais yi xam man kenn du ma jaxase sénégalais yi ndax lab bi du lekk moroomam te ñorul. délégué ku koy attaqué di ko waxal lu ñaaw rek da nga kaa fekk muy nelaw. baa nga fekk mu tëdd te yeewagul jotagul ci information bi. waaye bu ma koy jot di la tontu ak koo mën a doon comme gars yi li ñuy def fii nit wax na ci yow lii bàyyi ko yàlla ak yooyu déedéet xale yi yooyu ñi koy def man. mbay ba ma demee hôpital di ko seetiwaat quoi parce que dama ko doon seeti tout le temps Mass Dakar Live maa ko fa yóbbu. mbay maa ngi ko jëlee hôpitalu Bambey la ko sàppoor yóbbu. biñ ko yóbbu hôpitalu Bambey waa Bambey bu ko rajo amuñu luñ ko rajo yooyu dañ ko yóbbu Diourbel mën leen déedéet du ci dal wutal leen ma ambulance ma fay ko ñu def ko ci yóbbu ko Dakar. idaali du ma bàyyi ma fen petit sama rakk yi duñ ma bàyyi ma fen ña xam ñi ngi taxaw. aji at Malick bi nekk Dakar Live duñ ma bàyyi ma fen Malick ku ci sonn la moom it. bi loolu amee man leen nañ ma wutal ambulance ma fay ko yóbbu ko ba ma woo Kouthia jour boobu sax jekki naa saa ne envoyé 10 000 ci sama Orange Money ma ne ko lii nag mu ne xaw ma pour lu ngeen kii foofu ngeen kii ko ndeysaan mais geste bi moo rafet moo tax ma wax ko. ma ne ko noo garaawul ñu ngi wut ambulance mbay na ma wool ma Aziz Ndiaye ma woo Aziz Ndiaye ci téléphone mbay mu jël ma ne ko mbay daa damm mu ne naa la waat parce que Aziz Ndiaye ci boppam daje nañ. mu ne ma moom bi loolu amee fen la ko tegoon parce que mbay da leen a yàgg def yu mel noonu. di leen woon naan dafa lii te dara jotu ko. waaye ay kilifa boo leen def loolu nag bu la dara jotee sax duñ ko gëm nag. am déet te ñooñu sax bu mu dee ay nit lañ dañ lay maytu parce que xam ne yow du nit ku baax. Aziz Ndiaye ci boppam maa dajeen moom ne ko xanaa yu ne mbay dafa damm mu ne ma billaay délégué man loolu gëwuma ko woon. waaye nag sagam yow dégg naa la ci rek xam naa ne ay caaxaan doxoo ci. ma expliqué ko lépp moom it mu leeral ma ne mbay da leen a yàgg def yu mel noonu. ba ci soo gisee Iliman Lam taxawu ko boo gisee nu ñu koy waxee Aziz Ndiaye taxawu ko boo gisee nit ñu baax ñooñu muy tudd di yàq seen dara ñooñu taxawuñ ko parce que jikko ji la. lam leen daan def te daaw nekk dëgg bu dëgg bi amee ñooñu duñ ko gëm te ñooñu ay nit yu baax lañ. defal nañ ko façon teraanga bu nekk kooku bu toogee tey di yàq deru ñooñu kooku kon nit ku bon la. comprendre nga lu may man di xalab sax Matar Diop suba teel moomu mu tudd pourtant Matar Diop suba teel moomu dem na seeti ko. am na ay deretam yoo xam ne moom teguñu fa seen tànk waxu nit laay wax. Matar Diop suba teel moomu dem na seeti ko moom te pourtant am nañ ñoo xam ne li ma wér ba wóor na wóor defal nañ ko loo xam ne sax waajooju defalu ko te ñooñu seeti wuñ ko teguwuñ fa seen tànk est-ce que comme daa nga baax fi ma waxee. ma dem ba dugg ci mbir mi ma ne ko mbay sa tànk bii dafa mel ni da nga koy soobisee. tudd na fa ba tudd fa jabaru Pape Diouf ne daf ko waroon a jël en charge mais gisu ko mais ñooñu day di wax joo xam ne da ngay xam ne kii du nit ku baax. du ma ci détail
te dëgg la jabaru Pape Diouf ci boppam woote woon na foofu ci hôpital bi bu ko jël en charge ma ni leen fii problème mu xaalis téyewu fi mbay de mbay li ko fi téye amul place pour ñu mën ko opérer. parce que mbay yàggam hôpital liñ naan. du xaalis de nekkuloon xaalis. déedéet. problème mu place moo ko téye woon hôpital. parce que hôpital boobu nekkul ne da ngay ñëw rek ñu taxañ la yóbbu la opéré te nekkul cas bu garaaw boo xam ne tey jii mën nga cee faatu wala nangam ay opéré ay damm-damm yi. am na ñoo xam ne problème mu kër la ñu am ñu war a opéré seen kër bi ñooñu bu ñu ñëwee tey yow nga nekk fa démb sax ñooñu la ñuy njëkk a dugal. parce que ñoo ñëw priorité. problème mu xaalis téewu fa mbay amuloon place pour ñu mën koo opéré. kon principal fi mu nekkoon noonu te avant foofu de bi ma ko indee Dakar man maa ko jël damaa tëb dama la bëgg a leeralal mbay maa ko jëlee Bambey teg ko sama oto ay risque laa jël de xam nga ne malade amoo droit dem jël ko def loo xamee dëkk di ko yóbbu xamoo yan circonstance nga ko mën a fekk mën a defaat ci tànk bi. ma jël risque teg ko sama oto gis ngeen vidéo yi ci idaali. maa daawal sama oto teg ko sama oto yóbbu ko fii nekk Grand Yoff nu mu tudd. CTO rojo ko man leen nañ ko rojo ñu rojo ko gis damm-damm bi fracture bi fii ci pooj bi ci la ñu doog a gëm ne damm na. comprendre nga. CTO ne amuñu place pour mën koo opérer. man leen lu ñu def ñu ne il faut ngeen xool feneen ma jëlaat mbay teg ko ci sama oto yóbbu ko fii mu nekk tey fañ ko opéré tey non Philippe Senghor. damaa demaat Philippe Senghor ne amuñu place waaye kon man sonn ma guddi googu. amuñu place ma doog ko yóbbu foofu ca wetu palais ba. principal jël ko laaj ma sama carte d'identité ma jox leen ko ñu doog a jël ay kayit bind ordonnance ma jënd. comprendre nga baax fi parce que bala ñu la il faut ñu defal la ay chien defal la ay butéel affaire yooyu noonu pour métti bi douleur bi affaire yooyu noonu ma jënd loolu bàyyi fa sama carte d'identité léegi bi loolu amee mu nekk foofu gars yi ne place amagul parce que mbay fekk na fa lu tollu 10 personnes yoo xam ne ñii def nañ fa 1 mois te mënuñu leen a opérer waa mbay dafa gën ñooñu dafa leen a gën Omar ñii seen loxo yi moo damm ñaari damm seen tànk yi damm seen faar yi damm waa loolu lu méttiwut koo xam ne benn poñ nga am bu damm yéene wuñ ko nag ma leen waa kon baax na léegi nañ ko fi bàyyi ñu bàyyi fa mbay ma xëy Dakar Mass Dakar laay foofu ma ne ko nañ dem Mass Dakar ci guddi googu sax moom am na ñu mu fàttee tëb te pourtant ñoo ñëw fa njëkk a teg seen tànk muy Omar bu seen buzz waa seen buzz nuñ koy taxatee Amadou ak keneen ki Khalifa ak keneen ki ñoo ñëw fa njëkk a ñëw ci képp ku nekk ci média bi amul waxam ñëpp laa la wax de képp ku nekk ci média bi ñooñu ñëw fa njëkk a ñëw ci guddi googu vers 4 heures du matin parce que booba Mass bi ma xëyee woo na ma ne ma mbay fu mu nekk ma ne ko nañ dem maa fa yóbbu Mass maa fa yóbbu Idaali ñoo ñëpp maa doon àndal ñoom di fa dem di ko seeti sage-femme bi jël sama numéro maa ko wax sa jox ma sa numéro jël sama numéro pour lu ngeen soxla ci guddi gi wala mbay lu mu soxla ngeen woo ma ñu jëlante contact man moom dem na ba wax ay nit sax naan damay doxaan kooku damay ñëw ci hôpital bi di seet si ndaw soosu te duma ko seet si xool la jëf ju ñaaw jooju wax ju ñaaw jooju ma indi fa mbay ca hôpital ba ñëw di seet si jigéen di teggi mbay Omar looloo gën a tax ma dëkkilewu ci mbay ma génn ci ba set ci wicc pendant 3 semaines presque 3 semaines yoo xam ne maa doon jënd ordonnance mu ngi nii si man di ko jox muy lekk di ko jëndal lu mu bëgg Idaali di ci sonn moom it di ko jëndal muy lekk di ko jëndal muy naan sage-femme boobu su ma ko woon tey jii bu waxee da nga naan kon mbay naa fex da ngay confirmer sax barke leeru alxuraan noonu la affaire bi demee maa ci génne sama loxo ba mu seet wicc picc. parce que olof nee na nettali xuloo la. voilà comme yàlla def na ni opéré nañ ko si jàmm ba génn na woo na ma téléphone. bi ma wooyee. ne dañoo bëggoon a ketal mbay. parce que mbay moom moo def vidéo di wax fi sabli la ba ay mbokkam mere ko ci. parce que ay mbokkam dañ ni mbay danoo xeeb. waa mbay waa yow kii laaj ndimbal mooy ki nga xam ne dañ ne la hôpital bi nee na temps moo lay opéré te amoo ko. te hôpital boobu doo ñëw rek ñu wax la ne la temps la nangam nag il faut ñu def la li ñuy def ba pare jox la sa facture loolu war a ñuy téye sa carte d'identité. bu fekkee ne amoo loo ko fayee bu la neexee nga ñaan ndimbal. mais say mbokk waxuñu la dañ koo ñàkk sa baay waxu la da koo ñàkk sa yaay waxu la da koo ñàkk instant bi tuutal sa famille am déet. nit looy dee na nga ci demee sa ngor boo demoon sax yow bu amoo ko xoola bul génn def vidéo di ñaan ndimbal pour bugg a tuutal say mbokk te bàyyi mbay xam naa ne ñàkk ko yaayu mbay xam naa ne ñàkk ko. famille bu baax la bokk vidéo bi mu amee ma ni leen yéen mbay ku li leen xaalis moo ko téye ci hôpital bi
Babacar Diaspora carrément ñu waxtaan ma ne ko ku leen Mbaye xaalis moo ko téye ci hôpital bi mu ne non moom xamul nu ne Mbaye ko def vidéo yónnee ko vidéo ma ne ko loolu amut Mbaye xaalis téyewu ko fi dafa amul place pour ñu wan koo mën a opérer te bu amee place ñu ni facture bi temps la man délégué dinaa ko fay man lan laa wax Babacar Diaspora ma ne ko bu nee temps mooy faj Mbaye billaahi wallaahi wa taalaahi ma fay ko ba Babacar Diaspora nangul ma loolu Babacar Diaspora ci boppam waat ma ñu waxtaan mu ne non man délégué man xaw ma ne affaire yi nii la demee ma ne ko nag noonu la demee nit ñi nag ñoo téyul rek ba ci moom ci boppam moom Mbaye téew ci lañ nangoo confisquer téléphone am xam nga tey nit ku nekk hôpital ñu la doo yor sa téléphone amul fenn dañoo confisquer téléphone major bi moo confisquer téléphone am parce que dafa nekkoon ci biir hôpital bi di vidéo di ñaan ndimbal di xas waa hôpital bi vers 3 heures du matin major bi ñu woo ma ne ma kaay jël si Mbaye parce que mënutuñ koo faj man leen lu tax ñu expliqué ma lépp ñu ne ma ñëwal nga signé papier bi bu ma demoon signé papier bi Mbaye du fanaan guddi googu lépp nag mënuñu ko wax li xew yëpp dama leen doon ñamal rek pour génn gi mu génn noonu naan day yàq sama deret yooyu te mënu ko yeneen yi ci gën a am nag at yu salte yu ci am yoo xam ne non baal ko bu ma ko waxee rek da nga koy baal Mbaye sa nit la yàgg ngeen nit day jum bu mu jaxase Aziz Ndiaye ak sénégalais yi bu mu jaxase Elimane Lam ak sénégalais yi bu mu jaxase xawma kon suba teel at sénégalais yi nu mu tudd Matar ñooñu defuñu ko dara moom mooy jikko ju bon tax ñooñu téye seen bopp ci moom parce que mënoo dem ci Aziz Ndiaye di ko jaxasee Elimane Lam mënoo dem ci Elimane Lam di ko jaxasee Aziz Ndiaye waxu nit laa leen wax rek nag quoi donte loolu moom xam nga li ma la wax mais bu mu jaxasee ñooñu at sénégalais yi ñooñu seen yéene lañ am di ko def ci nit ñu baax ñi dañu ngi dimbali ay malade léegi Mbaye Birane Ndour la waaw parce que Birane Ndour bu jëlee en charge faj ko c'est normal parce que Birane Ndour ñi muy defal loolu ci hôpital bi bëri ñi muy faj ci hôpital bi man ñi ma wax loolu bëri na ñoo xam ne Birane Ndour day ñëw di jël ñoom ay risque di leen faj ay charge du ci Mbaye kese te Birane Ndour tey ji mënoon naa toog ba ay fan du xam Kouthia moo tax Birane Ndour def loolu te pourtant gërëmul Kouthia ci vidéo yi de gis ngeen ko mu gërëm Kouthia gërëm na ko fan la ko gërëmee gërëm na fan la ko gërëmee sant na ko gërëm ci vidéo yi seetaanuma loolu seetaanuma loolu te Kouthia ku ci sonn la Kouthia ku ci sonn la délégué le mot de la fin xam nga nettali xuloo la Mbaye sa nit la Mbaye sa nit la yéen ñaar yàgg ngeen bu mu wax te comme day juum te nit ku dul juum amul Dora Gueye waaw nangam pourtant Dora Gueye ku ci sonn la de pourtant Dora Gueye yónni wu ko de kenn yónni wu ko dafa wax ne dafa bëgg a dem xel comme liggéey li sëriñ bi ma ne ko acca nañ dem buñ jël mbir mi dafa xóot buñ ci dee wax rek dañ fi jóge nit da ngay am kóllëre nit da ngay sàmm lu baax loolu nit benn ordonnance sax benn garab combine rek bu ma ko jëndaloon war na koo rafetlu Omar te pourtant bu ma neexoon risque yi ma ci jël ci Mbaye du ma ko def dawalu ma oto dawalaanu ma oto waaye léegi man lan laa def man maa doon dawal oto bi oto bi yow boo gisee mbëkk bi bu la ni damm na ci da nga naan kon kii dafa réew ki damm damaa yaakaar ne bi problème bi amee daa jël kirij bi pour damm boppam parce que wax na ko këpp xaaral rek oto bu këppoo ñëppay dee yow xamoo oto buy daw ci autoroute ba tanu xamul luy loolu xanaa tanu non baal ko daa juum délégué garaawul baal ko loolu la quoi le mot de la fin maa ngi lay leeralal pour wax la oto bu këpp ni muy mel maa ngi ciy jaaree di ñaanal sunu baay bu sell boobu Serigne Abdourahmane Fall ci laa la oto moo ëpp sécurité oto bi Mbaye yéegoon oto Serigne Abdourahmane Fall ci laa la moo ëpp sécurité oto bi Mbaye duggoon parce que oto bi Mbaye duggoon ak oto Serigne Abdourahmane Fall ci laa la oto Serigne Abdourahmane Fall ci laa niveau modèle la fépp am airbag te pourtant oto bi ñoom Mbaye duggoon fépp amul airbag pour wax la rek ne oto boobu bi mu këppoo daja am ñu ci faatu bu oto Mbaye këpp woon ay yeex ngeen di for kon oto bi ci kanam moo mbëkk pa kii bi yàqu radiateur bi moo tëj at kii bi kanam gi moo mbëkk waa ki ci kanam dara jotu ko idaale nekkoon ci kanam oto bi ni xanaa da ngeen a fàtte loolu idaali moo toogoon ci kanam oto bi ak ki doon dawal moom ci ginnaaw la nekkoon oto bi 7 place la moom ci ginnaaw la nekkoon takkul ceinture takkul dara en même temps boo jugee naan da ngay yee sénégalais yi da nga jox sénégalais yi ak njàggat man daal damm business la woon rek. baalal Mbaye sa nit. damm business la woon rek. bu génnee ci nii di ngeen jubóo di ngeen waxtaan incha allah. moom kay maa bu mënee nag suba mu génnaat def interview parce que yi ma denc yëpp dafa bëri. jërëjëf voilà jërëjëf. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.